nga mbokk yi tarbiya am na mooy jël ay tur yàlla di karuushin ak karuushin sa karuushin ba karuushin mooy talsam yooyu ne ci ay at doo gis dara. léeg-léeg ñàkk barke bokk na ci ñàkk ndigal bokk na ci waaye mbokk yi wallahi nit ki mën na am alal te sa nelaw guddi du yàqu nit ki mën na am alal te nelaw guddeem du yàqu maam Samba maa ngi jégalu wayjuru Cheikh Alpha Hamma ba doon wax ne góor waru toog guddi di wirdu ngir alal buntu la lu yomb la aw ma ko de dama leen di wax yoruma de ab miskin la waaye ay yoon a ngi fi yoon yoo xam ne yu gaaw la te li nga ci am xalaalan tayyiban lay doon doo ci sonn doo ci nekk di ci daw waxtu bi ñuy dund waxtu automatique la bu njëkk mag ñi amoon nañu jot di def ay turu yàlla topp ko ay fukk at ci àll ci benn turu yàlla loolu xewi na yooyu xewi na li xew mooy fëgg léegi nga gis léegi man de loolu laa leen di dox duma leen jox lu yàgg de déedéet duma leen jox mukk loo xam ne di ngeen ci nekk di ci nekk déedéet man li ma leen di jox jooni la ay ndaw ngeen loolu ngeen soxla tey bu ngeen amee alal man maay noppal ndax talibé bi ñu bëgg mu ñëw ba nga nitu Jeylaani kenn ci yéen mën na ko def te seen yéene ëpp na loolu gàmmu gi ku nekk ci yéen ñi fi teew yéeneem mooy financé ko ci moyen boppam ku fi toog ci yéen loolu mooy xalaatam donc bu ko defee pour am alal dinaa leen jox ñeenti aaya yoo xam ne waxtu bu leen neex loolu sax bëri na daanaka mën di gën a waaw rapide am na plus rapide am na waaw am na bu gën a gaaw péage am na bu gën a gaaw péage te gisoo dañuy naan booy bi fa muy jëlee xaalis booy bi kan moo nekk ci gannaaw booy bi nangam li ñu doon wax ci wéyu bi yëpp dama koy dégg day soppi xaalis booy bi ay gin ay nangam dem nañ ba western la maa ngi jégalu ci tudd gi sax dañ ma ci bloqué ndax ñu ngi xool man daal fan lay amee yoon 47 millions nu mu ko mën a defee ñu ngi dem di ñëw fan lay amee xaalis wallahi yëg naa ne ay nit ak may topp minute par minute seconde par seconde waaye nag doxuma jënd jàpp ma alal jaruma dara alal jaraluma ma ñàkk sama ngor déedéet ñaanuma yàlla jël lu mel ni 15 ci lu xaraam di ko dugal suñu biir di ko jox jabar di ko jox ummatu Muhammad bu ma dajeeg Cheikh Mouhidine yawmal qiyaama lan laa koy wax ana lan laa koy wax donc am na waaw bii ma jox leen ñaar yëpp ngeen testé lu ngeen ci gis fii ay fan sama ceeb nag day ñëw ma lay de da ngeen koy nangu ma def ko bu ngeen joxe addiya tuuti ngeen may jox wala lépp ngeen may jox kon bu ko defee da ngay julli ñaari rakka boo jullee ñaari rakka bu nekk gannaaw fatiha nga def laqad jaakum fukki yoon ak benn ñaari rakka bu nekk gannaaw fatiha laqad jaakum fukki yoon ak benn boo sëlmalee nga toog jël sa kurus wala sa loxo xasbunallahu wa ni'mal wakil xasbiyallahu wa ni'mal wakil xasbiyallahu wa ni'mal wakil ba juróom-ñaari yoon boo ko defee ba pare nga ne fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin
lam yamsasum suu wa tabu ridwanallahi wallahi zul fadl azim. guddul déedéet dinañ leen ko bindal wax naa ko dinañ leen ko bindal da ngay def xasbi yàlla juróom-ñaar téeméer nga teg ko ci ba nga am xasbi yàlla juróom-ñaar téeméer nga am fan xala bu aaya boobu saa yoo defee téeméer nga teg ci juróom-ñaar saa yoo defee téeméer nga teg ci juróom-ñaar boo paree nga yéene li ci yéene yëpp nga xool ci topp ma baamtuwaat ko ngeen enregistré ko wala bu lii weesoo bu jot amee ma mu bindal leen mooy ñaari rakka ngay julli boo jullee ñaari rakka ba pare nga yéene ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma teraanga àddina li ci biir nga toog ci sa loxo dafa bum xasbi yàlla wa ni'mal wakiil juróom-ñaari yoon boo ko defee juróom-ñaari yoon nga jàng aaya boobu mooy fan xala bu ba mu jeex juróom-ñaari yoon nga defaat xasbi yàlla juróom-ñaar fukki yoon teg ci aaya boobu juróom-ñaar. barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mu jël faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.